الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة وخير السلام mbokk yi maa ngi leen di nuyu léegi jullit ak mbokkam jullitam ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yal nañ teewee déwén ñun ñëpp te it maa ngi leen ñaanal yal na leen yàlla barkeel du ma del si waat ci ngërëm le cant yi lu war lépp ay jóg def na ko dama leen soññ tuuti rek may soññ sama soññ li ci jiitu mooy wax nañ ko sànq yéen ñëpp man mii li jiitu ci man ñun ñëpp kenn ku nekk dafa war a am kilifa baat boobu booy na nopp yi am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amut amoo solo ko wéeruwut yomba ba max ci mba jaxat ne waat suñ ba jaxate mu ne am sàmma tax bay wi déexul ñàkk sàmma waral kéwal ne janjang te kenn néewul kuréel ku lu waral kéwal fu ko rëbb ci bal ba dal te kéwal ak bëy ñoo niroo kiif kiif lan moo tax sàmma ñi mu tafetal xaw ma rëbb ñi mu tafetal bëy parce que bëy dafa am boroom am ab sàmm nit day am kilifa boo na ko defal ma def mën na ko bay man de sëñ Baba toxam laa woon Xadi Njaay mi nga xam ne maa topp ci moom nee nañ ma Xadi Njaay ko magee ñaari weer kon amam toxam laa woon waaye wallahi la asima karim xam mi mu xool a jëmi Cheikh Mew ji fu ma tegoon sëñ Cheikh Mew laa ko tegoon te moom xamoon na ko ma ne xamoon naa ko te jàppoon na ko nanguloon na ma ko itam lépp lu ma nekk bu ma ca génnee ma génn ci du ma def lu mu yëgut mukk ci àdduna ñun nag dañoo baaxoo ñun murid dañoo baaxoo la Sëñ Muntaxa waxoon sa kilifa danga koy bàyyee sa bopp bàyyee koog boppam bàyyee koog sa bopp ba pare bàyyee koog boppam nun lañ doon dundee ak moom keroog ca dencam ba nee naa leen kii tëdd fii tey buñ ma ko bëggee wóotu rek mënuma ko wóotu aw dàllam sax moo ma gën doonte na moom it la muy baax dallu Cheikh Mew wa dagg waa ko gën te ñoom ñëpp Cheikh moom ak Cheikh Mew ñëpp maa njaaye leen gën fuuf ndax lii yëpp maa njaaye ca murit gu njëkk ga gu jafe woon ga nga war a lay sa doom fii aw fas di yendoog moom ak fanaan ba njaareem kon lépp mooma Basiiru la ma la waxoon Tuubaa yaa ji rek daa leen waxal lu ngeen baax doyut wax naa la ko fi ne naa la ba 1987 peut-être laa jógee Tamba ñëw nawet si fii ak bay Seex ne ko loo am ci jiwu wutal danaa ko bay ak moom am na gerte lool am na dugub at mooma ci la Basiir muy judd man nawet sori boole ko yor oto bay Mali si oto Pape Cissé bii kii doon sama paparante Adrame Fall sëriñ ak Sërif Adrame Fall luyu ma yóbbu ko ndogo fële lu mu tudd dëkk bi ci gannaaw mbéy naa bi xam nga dëkk bi nu mu tudd fekk booba bas ñu ne suba la ngénteem gannaaw suba lañ koy ngénte ma wàññeeku gis fi ma tam kel mi ma taxaw ak ne Adrame am may ma di jël di teg ci oto bi teg ci oto bi oto bi fees ma ñëw desaate ne xaw ma jaam bu fi mën a indi matam day waaye suñu taw bii sama matt mii ma andi ci oto bi matam kel mii nañ ko toggee bésam doom ju baax bàyyam da koy tiitaroo ku nekk bu doon sa sago sa doom gën la Basiru yaay fi ñu taaw kër gi yaa fiy taaw boo melee noo war tamit du neex kenn boo melee ne nga war mel ñëpp danañ ci kontaan dana neex ñëpp ndax ñun yàlla dimbali nañu ko ci Cheikh Mew gii amuñu xeej kenn amuñu xeej ak seen sëñ Baba doo nga lañ fi rusoon ndax moom exceptionnel la woon waaye man mii kii lu ko neex wax ma lu ma neex wax ko boo ñu fekkee ñu toog di waxtaan comme doomi bàjjen Njaay Daaru moom paa bu ñaaw sax laa ko tuddee lu ñu neex waxante yàlla ñu may loolu bu ma leen magee lu leen neex wax ma may xam ne dëkk bu neex rek la ñuy foo ko reetaan dégg nga kon bu ko defee sama doom yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaar bu baax jërë ngeen jëf Cheikh Tidiane ak sa gor yi nga àndal yal na yàlla fay leen aw yiw
sëñ bi sekk nu mu tudd sëñ Babacar sëñ Babacar Mbay mooy Babacar waaw sa taxawaay rafet na Pape Ñang li mu def ci feebaru sëñ Baaba bii ak li mu def ci saraxam sii lépp leer na ma nañ ndax sëñ Baaba maa ko jëlee fi yóbbu ko Touba ci loxoy docteur yi la doxee ñu woo ma wax ma ko ba ma xëy ñun ñëpp ñu mobilisé dem yóbbu ko bàqee denc ko denc bu rafet ñëw fii ñaanal ko am nag la mu def ca feebaram baax la mu def ca saraxam sa kenn amul payam ma waxaat ko ngéwal gii ñu dëkk daanaka sarax si siñ lañ saraxalee Sëñ Baaba bu dee ñeenti xaaj wala ñett benn ba ñoo ko def kenn amul seen pay waa kër Sëñ Sidi Mbàkke yii seen sëriñ bi man maa ko daan bindal moo gi rujoom ne ay morom la ñooy sama ñaareelu tof wallahi la sim barki démb rek maa ngi koy woo téléphone mu ne ma xëy fàttuma la ma daan def de Sëñ Maalik ma ne ko ay sëñ bi fàtte loolu waaye nag léegi daanaa ko bindal muy di ko sax muy jàng loolu yëpp li ma ci jublu rek mooy aduna sëñ Baye Jaxate nag ne aduna amul solo aduna ji amul solo li ci amit amul solo lu ci amul solo àllaaxira yi solo bu fekkee ne mbir moom dafa ñàkk solo ba pare la nga xam ne am na ca amul solo moo gën a ci ñàkk solo kon la ca amul nu muy amee solo daf na aduna ji amul solo li ci amit amul solo lu ci amul solo àllaaxira yi solo àllaaxira yi solo moo mat a jooy ak a jalu bay dox di tuuba ko balu dalal di tuubi te balu tey jooy ak ay yëramtulu ak di fexe ka fexelu del jéggalee ka jéggalu fexelu wal nag mburu mu rëy ngir jëm nga ci dëkk bu rëy boo xam ne bii mburu mu rëy rek moo la fay tax a falu mel ni ñu ne ko lan mooy mburu mu rëy ak fan mooy dëkk bu rëy mu ne mburu mu rëy moo di ragal yàlla te sànni mooy ndigal ragal yàlla sànni mooy ndigal mooy mburu mu rëy foofu wata dëkk ci ndigal tey rafetal fekk jébbalu mu ne njegam da ngay wut daraja dem ajjana rek kay daraja ne lu ko may du daraja adduna ji boo fi nekkoon di raam amoo loo sol di rafle di xiif ak mar di fandee ka déñe te boo dee dem ajjana rek ajjana rek kay daraja loolu la wax ne lu ko may nag du daraja nee na lu ko may rek du daraja kon dëgg lu ko dëddu noppalu mu ne njegam da ngay bañ a tawat dem sa war a rek mat ak tawat ndelu ko may matul tawat coono bu mu mën a doon matul tawat gannaaw boo dee mu jeex rek matul tawat waaye dem sawara moom du jeex yàlla nuñu ci yàlla mosal ci mboolem koy jullit bu loolu jàllee ba bañ a guddal gone yi li may wax addis la sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Sëñ Tuubaa ma jàng ko ci teeb Sëñ Tuubaa bi ñuy wax nax yu wa fil xadisi laa tasaalu ummati bi xayrin maa daama saxiiruha yuwaxiru kabiruha wa yarxamu saxiiruha kuñ setti say bi udal aimati radiallahu taala anhum fatuhtada sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tasaalu du dañ ummati sama xeet bi xayrin ñii am aw yiw du dañ mukk ñi aw yiw fee saxiiruha gonew xeet wi yuwaxiru ñi ngi wekk kabiruha magu xeet wi wa kabiruha magi xeet wi yarxamu ñuy yërëm saxiiruha goney xeet wi li fekk léegi am duñ jóg di am yiw mukk li fekk gone yaa ngi fekk mag ñi yërëm gone yi duñ dañ ci du am yiw hadis la kon nañ maa ngi leen di dégg njàng mi itam xasaay Sëñ Tuubaa yii yéen ñiy jàng lillaahi wa rasuulihi moytu leen ci lépp lu ñu rek aduna wala fo sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na li moo ko war kat wàcce na mosuta mooy mosu la fo sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na lii moo ko war kat wàcce na mosula mooy mosula fo ku nekk dégg nay waxam ku nekk seere nay jëfam yaakaar naa lu ay jëfam moom ñëpp a seere ay wax mi ñëpp dégg nañ ko mu ne kon nag képp ku topp ndigalam du tala may yàllaa ko fa waxama gën nag waxi ku ne jëfama gën jëfi ku ne waaye ma gën waaye ku ne waaye ndi dëgg nag du fo suñ ba jax ne foo gis ku ne faa waaye ma muy foo ko nekk fa poma bul gëm ne koo ko waaye ma waaye ndi dëgg duutu fo képp ku ne fa waaye ma muy foo ko may xomaaga ma foo gis ku ne fa waaye ma di foo ko may wedd ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xomaag xaalis bu yàggee am xomaag lépp lu yàgg am xomaaga fi ruusa ko fa ban ba wurusoo sell la waayam dërëm bu sotti la te ko am ab rax yuru la ab raxaboon day taxa fo te ndege mu ne xànjar lu dar ci wurus ësal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus ndel wurus du fa ban ba lu baaxul bokku ci
wurus lu xonqul bokku ci xaalis lu weexul bokku ci ban ba lu baaxul bokku ci nan bàyyi fa julli du fa xasaay bi maa ngi leen dénk li laay wa rasuulihi xasaay bi ngeen tàmbali na ngeen fexe ba mu àgg bay dëgg-dëggee xasaay bi te di ko jàng-jàng mu sell ah kuy jàng ngir yàlla ak yónnente ba ak sëriñam ngërëm lu xànd ak dërëm lay xam min allahi kuy jàng ngir aduna ak lam am ba yóbbu këram du am ngërëm fii ba faa ahonsu billah waxit Moussa Fall lu wax man li dara wax lu ñuy wax ci waxi kër gi kii wax na ko dama leen soññe rek samay dooma fi nekk ak samay dooma fi nekk rek ma di leen soññe góor leen ci njàng mi te xam ne adduna moom jeex na moom ñu ngi ci jeexalukaay bi ñu ngi ci mujj gi kon nag góorgóorlu dana tax a am dara Basiiru naa la koy waxaat loo baax doyul barke sëñ Tuubaa sa sëñ Baaba bu ko seex ñëw jurutoon mu mel ni mu mel rek doy na loo baax doyul ba rawatina ba nga xamee ne fa ki ko mel ni ñëpp a xam moo tax buñ ko bëgg rek seex na kuñ fi bëgg ci kër gi rek seex na moo tax ñu bëgg la mbaaxam nga ragal yàllaam nga jikkoom yu rafet ya sama jooy ne nag foo ma tullee jikko sëñ Tuubaa dikk bu ñu takkee sëñ Tuubaa moom la ko ci maam Cheikh Meew loolu nag ku ko bëgg a doon na da ngay teg sa tànk fu dëgër yaa ngi ci yoon nag dama lay soññe rek fas lu mu daw ñu làbbali ko du ci yàq dara defe naa ne billaahi barkeb sëñ Tuubaa jàpp naa ne man sama taawu bopp nga xammeewu ma laag Mati Njaay mee bu doon góor xammeewu ma la sama doom ji di fàllu xammeewu ma leen mën naa ne sax yow laa gën a foog ndax yow laa njëkk a gis ci doom sëñ Baaba damaa toll woon ci moom foo xam ne lépp lu mu am rek bëgg naa ko lu mu mën a doon rek bëgg naa ko du ma toog nag naan jaar naa defal naa ko léegi def naa lu xalaat yàlla tere du ma wax benn yoon lu ma ko mos a defal ci àdduna du ma ko wax fenn du ma ko wax kenn waaye daal xam naa ne àggoon nañ maa ngi moom foo xam ne fii sori woon nañ daal yal na yàlla sa borom yeesal yërmandeem ak it dolli koy xéewal ca barsax moom neen waaw suñ bay bu baax ba nag moom ñu ma ko gën a xam rek ñëpp yéen ñi gone sax xam ngeen ko si Cheikh Meew moom képp koo xam ne kii duna nga ak moom ñaari at rek xam nga ne amul moroom man nag kër gi maa fi gën a ñàkk solo man seen taalibey bàyyi doo nga laa ñii seen taalibey bàyyi laa yow sa taalibey bàyyi yéen ñëpp seen taalibey bàyyi laa rek seenam mbaam laa seen surga laa lu lay neex saf leen ma waaye daal bu ma leen di gis ci li war dana ma neex lool doonte man bu ma nekkutul ma war sax yéen ñëpp may naa kenn ku ma gis ma nekk ci lu ma warul lu ma leen di jur woo ma ne ma bàyyi leen li ma gis nga def démb li ma gis nga wax démb waroo ko def wala waroo ko wax may naa leen yéen ñëpp loolu ci sama bopp kon guddi na naa leen bàyyi ngeen jàng guddi na doxal leen Xaadim yow moom li Ibra Jóob wax rek ci kër gi nga bokk yow moom ci taawi kër gi nga waaw ci taawi kër gi nga moom loolu moom ñëpp xam nañ ko doom nga fi ta doomoo nañ la barke Sëñ Tuubaa kon nag jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñoo ngi sant góor jigéen mag ndaw li ma leen di ñaaxaat daal mooy lépp ki ngeen di sant nii bëggutoon daray adduna yi teelu ko woon mbooloo moom mos a dem ca gannaaw nga koy fekk mu toog si Cheikh Meew kenn da mos ko ci mbooloo ca kanam daanaka ñun sax ci moom lañ ko doonee man fi mu toll nii mbooloo ma toog ca kanam sax problème la ci dañ may xëcc ba sonn damay lànk ndax xamuñu ko ci moom lañ doonee loolu ñun ñëpp sëñ baaba ca rawoon sax moom mbooloo da bu jeexee ak dina mun a mukk fu mu njëkk a jot lay toog te loolu def naa ne diine la lislaam la kon maa ngi guutal maa ngi def jërë ngeen jëf yal na yàlla barkeel guddi gi lépp lu ngeen fi def ci ay xasaayid yal na ko yàlla nangu te barkeel ko barke Seexul Xadiim lu ma fàtte maa ngi jégalu fàtt waxaale lu ma warutoon a wax wala bay lu ma waroon a wax loolu day am ci wax mën ngaa façon wax am la bëggoon a wax fàtte ko wax waxaale woo ko maa ngi koy jégalu mën ngaa waxaale loo xam ne waroo ko woon a wax jërë ngeen jëf waaw. jërëjëf Ndiaye mel ni kàddu yi man na li nga wax lenn rek laa ci seede joxe micro bi mooy lu takk ci sëñ Baba bëgg. soxna Jaara sa géej gi àdduna mën ko xam li si war
sabali daawul dox di waxtaan daawul dox di seetaani jara demul di ñeetaan moo toroxal seetaani soxna Jaara sa géegi àdduna mën ko xam wése wala jëtte aw bi maalik sabali moo taxin ndëndëm yaa ngay ku nekk naa jël Bamba mooy Bamba sa Ibra jëlam pa bay leeral soxna Jaara sa géegi àdduna mën ko xam wése wala jëtte aw bi maalik sabali masta julli te jàpp dawul julli te wirdu dara kay sangam dal di wal këram booba soxna Jaara sa géegi àdduna mën ko wése wala jëtte aw bi maalik sabali sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer sawru fal Sëriñ Tuuba ku sopp Sëriñ Bamba defal ni ci sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer sawru fal Sëriñ Tuuba ku bëgg Sëriñ Bamba loxo ci jëm sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy waaw sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer sawru fal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leer Sëriñ Bamba yaay jenn waaye yow yaay jenn waaye Sëriñ Bamba yaay jenn waaye yow yaay jenn waaye ana soppi Sëriñ Tuuba ku soppi Sëriñ Tuuba defal ni ñu màggal Sëriñ Tuuba Sëriñ Bamba yaay jenn waay Sëriñ Bamba yaay jenn waay yow yaay jenn waay ana soppi Sëriñ Fallu Mbàkke ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal ni ñu màggal Sëriñ Fallu Mbàkke ana soppi Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke yi borom dindi Sëriñ Fallu Mbàkke mooy def di dindi Sëriñ Fallu Mbàkke ku réer mu gindi ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal ni ñu màggal Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Bamba yaay jenn waay yow yaay jenn waay ana soppi Sëriñ Saaliw ku bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke defal ni ñu màggal Sëriñ Saaliw Sëriñ Bamba yaay jenn waay yow yaay jenn waay yàlla ubbil Mustafa sindi di yàlla wa bi xalilika Ibrahima yàlla ubbil Mustafa sindi di yàlla la ilaha illallah wa bi xalilika Ibrahima yàlla aca yàlla ubbil Mustafa sindi di yàlla wa bi xalilika Ibrahima yàlla Mustafa sindi di yàlla wa bi xalilika ku sopp Sëriñ Bamba yàlla ubbil Mustafa sindi di yàlla wa bi xalilika Ibrahima yàlla Mustafa sindi di yàlla aca wa bi xalilika Ibrahima yàlla هو الذي فات سواه من البرايا
أتى بداك بسمع في أرضك المهزم من بمنين هو الذي فاق سواه من البرايا بالهدى أتى بداك بسمع في أرضك المهزم Cheikh laata muy firi bayit boobu di wax asalaamaaleykum. aleykum salaam. waaw du ngeen ma fay. waaw kay di jégalu bu baax ci kàddu yi waaye di sof rek li nga xam ne moom la si suñu rakk yi sof muy Cheikh Tidiane kàddu yi sax mënoon na ñàkk waaye di jiital si nuyoo bi suñu papa Malick bi mii nga xam ne moom suñu lépp la loolu la yàlla dogal su ma ko waxee rek moom xam na ko ndaxte tey moo fi kilifa kër gi di suñu kilifa ñun itam ndaxte alquran moo ne yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin kon sa toogaayu baay bi yàlla la jig bi jaay Seyduna Muhammad di jaajëfal bu baax Basiru moom chaque année daf may invité ci lii mais yàlla day dogal ma am ci programme tey nag ma ne nu ma def dinaa ko mën a teewee ndaxte loolu moom mooy li war ndaxte dama koy wax nee naa ne lu ma mën a xam si fiq rek ginnaaw yàlla bay baaba la ndaxte moo ma jàngal Axdari yu ba ci risaala kon yàlla yeesal yërmandeem ci kawam jotaay yi nag dafa war di bëri xaaji Cheikh ndaxte arab bi dafa wax ne indi zikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy tuddee ñu baax yàlla dafay dotti li nga xam ne mooy yërmande kon jotaay bi ku mu neexul rek dama jàpp ne yow da ngaa amul cër dafa am benn bés may def programme Kaffrine ba mu ñëwee ba Touba mu tombe Kazu Rajab bi nit ñi di rang bérébu Sëriñ Fallou Mbacké ki ma ànd ak ci oto bi mu ne ma rang gi ay caaxaan la rek ma ne ko rang gi dafa demul sa kër maam rek mais su demul sa kër maam doo wax ne ay caaxaan la moo tax des fois da ngay gis nit organiser benn bés tuddee ko maamam ngir li nga xam ne liggéeyal na ko yàlla mu am ñoo xam ne dañuy dinget la tax ñuy dinget mooy seen maam moo liggéeyul rek li war a tax ñu koy delloo njukkal loolu kese la moo tax soo bëggee noppalu lu yàlla dogal ci nit ki na la neex soo bëggee noppalu lu yàlla dogal ci nit ki na la neex mooy warda bi maa xasamallaahu lakka su ko defee takkun abudanaas loolu nag moom may lii maam Cheikh Meew nga xam ne moo ngi ko rootee ci ki nga xamante ne bii nii moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba man nee naa ne Cheikh Ahmadou Bamba li ko may illaya xaadallahu maalam yakuni wala yakuna abadan lil mumkini lenn mayu ko lu dul tagg Seyduna Muhammad ndaxte lan la ko wax daf ne ko antal karimu anal xadimu dahral udibu fii ka sanaa yi kon loolu moo ko may liggéey bi mu liggéeyal yonent yàlla Muhammad moom moo tax mu dem ci géej gi indaale sëriñ moo tax damay liir ay abiyaatam am na benn bayitam boo xam ne daf ma gën a neex fu mu waxee naan xusuuri xallat wa ahlu anni tafarraqat li matihi lazi an ummatihul xasiiru nee na bàyyi naa ñëpp teqali koog naag lépp li te dara taxul lu dul liggéeyal gi may liggéeyal ki nga xam ne mooy Muhammadu Rasulullahi loolu moom moo tax yàlla may ko lu mu mayul kenn kooku soo ko xamul mooy njaatige maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp babil muridina wal muridaati may si biigi kumma Fall maami Cheikh Jëmm Fall baabay maam say Njaay isa jeey Fatim Penda luk sukaabe ngoone jeey damel di jeefu njoogu damel ma ca law damel Samba Yaaya Fall Amadou Fall Sayer Ndiaye biram ñëmmee nga des ngaay Fall bàyyi naaru ndigan Fall ma farma yaasin dawul mi ci mbul góor dëgg Fall bàyyi jeey bàyyi Serigne Modou Fall Fall Lamp babil muridina ma digan Demba bàyyi Assane Fall naaru Kawsara Fall maami Serigne Cheikh Ngunda Fall maami Serigne Cheikh Ndigal Fall bàyyi góor bàyyi Serigne Abdou Chakour Fall bàyyi Soxna Lalla Fall maami Amdi Nogay Fall maami Amdi Moustapha Fall maami Amdi Khadi Fall Cheikh Ibrahima Fall xat puxta rijala
Cheikh Ibrahima Fall xat justa majaala Cheikh Ibrahima Fall innaka alkamal wasalta haqan lil jalali Ibrahima Fall lam yazal yuxti riqaba fi l azal hatta sabaqta fi lkumal wa ma fi sabrika al asar man rama mislaka al ajas fala yuraahu fi lmajas zalika waadun xan najas tarwaaka laysa fi lbashar borom Tuuba nee na maa ngi bàyyi ko Mbàkke baari inni xarajtu yowma sabti rabia safar ama jaysatin min daari lati banaytuha fi ardi Jolof baadama atani baraatun amirun Ndar ñu ne ko ba nga demee Ndar nag mu ne Ndar la zi jara wa baynahu ma jara min alqadri wa laqaytu cheikhul kamal sahibu darajatul ula fi l ula aydan ila nabi wajhatu qablu fi ndari ma qad kafani idaka alkadri ñu ne ko ba nga demee Ndakaaru nag mu ne ila nabi wajhatu fi Ndakaaru zikran bihi qad kubkibal makaaru ci borom Tuuba dem na Gorée dem na dem Accra dem Cameroun dem Sar Central dem Grand Bassam dem Cap Leste dem Libreville dem Lomé dem Assomé dem Cotonou dem Dahomey dem Bouma dem Bouyama dem Congo dem Belgique dem Congo français soo ngi taxaw si wiiri ne góor balaa mat góor day windeelu sàmmaloo bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko ne'ma rijaalo lahum majaalo niiloo wanaaloo waqtal anaayi ku sopp baay Alaaji Fallu Mbàkke lawlaata Cheikh Fallu xeewali walwali bu ñu walatee nañu way saahibul fudala abal fadailu maalam yahwi ahadun ku def ko moom xam ne mooy saahibul fudala moom raw na mboolem ñi fi yaaram si wàllum gone suudaan daanu foore naa de laajte na la Sëriñ Fallu Mbàkke Cherif la maamam Cherif la Cherifun bun Cherifun tuuma juru la du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj bu jox la nga géejal Fallu xane yu la Sëriñ Fallu Mbàkke yaa di sam si soodaan nga lammi soodaan Fallu yàgg ñaa daan ñoo ngi lay ziyaare Sidi Fallu Mbàkke Sibti Fallu Mbàkke leeralaan nga Mbàkke sol ci biir loolu Fallu rijaal la nendam lu néew la amul ci réew mi moo mën ci góor ñi moo jiite gaa ñi liggéey jumaa ji jébbal ko réew mi ma naan ko waaw góor sa jëf ci daa foor juróom-ñaari sooroor yombul ci réew mi courant bi ñëw na te ndox mi wal na Tuuba di réew mi dàq na xiif bi ñoddi na raay bi bi isni rabbi njabooti réew mi Alaaji Fallu Garaatu Mbàkke sëñ Fallu daa mataale réew mi ku wax sa soxla mu jox la loola yombul ci réew mi defar na jaam ñi yeesalaat bay faal ci Alaaji Fallu Mbàkke fadlun la azimun sharifun farisun kii mooy mbégte te mooy wasila lor dem na xewali baawante dootul jeex abadan ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke xewali wër na bii nga mën a mel yow Alaaji Fallu Mbàkke ndaxte maam Maaram Mbàkke ay sa maam maam Balla ay sa Mbàkke ay sa maam Ahmadou Bousso ay sa maam Cerno Farimata ay sa maam maam Abu Bousso la jur doomi Xaadimal Mustafa ja lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnuxu garaamu wa inni ahmadu moo tax nee naa la kenn du Cheikhul Khadim bàyyi basat baaramaam yi dunug Cheikh Mbacke yi góor ñi demoon la woo jaari maa yombe taaw la Mustafa jaar loo murtada ki duma tubaab yi si géej gi duma den si jéeri ji taxawal baatu laa ilaha illa allah ku sopp Cheikhul Khadim soo jigee taxaw yëlëbu yàlla sa bàkkaar wadd lan la Cheikhul Khadim wax rasulullah Serigne Touba d'accord Serigne Touba d'accord Serigne Touba d'accord Serigne Touba d'accord Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba ku sopp Serigne Bamba defal ni sa loxo ñu màggal Serigne Touba wala si faaka si waa maa ngi ñaan yàlla ku sopp Xaadimul Xadim soo di fii nii yàlla bu wàccaale bakkaar ya bil huda Saliou Mbacke maami Serigne Abdou Karim Mbacke borom makaarimul axlaaq mooy joobe rasul atabada kat bu suma yaa digi maam Cheikh Ibrahima Fall ku sopp Cheikhul Khadim jëlal loxo jox ko mu dende na ko baal baax si daraja rasulillah fi arsikal muhazzami Cheikhul Khadim nee na Seydina Muhammad moom moo gën a mat képp koo xam ne binaafoon la wa bil jinaani wa suxuux Cheikhul Khadim nee na yéen samay taalibe bu leen ma bëgg ba di ma jaawale rasulullah ana xaadimu rasul man mi naan laa si Seydina Muhammad wa fil wujudi wa Cheikhul Khadim nee na su ma demee bay bind aras di yëngatu malaaka yi di sabbal doomi maam jaari jaam maam morata sali ma ngay joobe rasulillah man ko amee si daraja Seydina Muhammad wa bi rimaayi wa siyoo mi nga xam ne moom la yàlla tànnal boppam moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla bëgg te muy rasulullah xalaha kulla sannami Cheikhul Khadim nee na mooy huwa allazi mooy ki nga xam ne faaqa si waa moo gën a kawe keneen ku dul moom moom Seydina Muhammad min al baraya bil huda xanaa fii kenn sopp fi Cheikhul Khadim ku ma sopp soo di fii nii yàlla boo wàccaale bàkkaar ata bada kat bu suma ki ma bëgg ba tax yàlla may ma lim ma may moom mooy ki nga xam ne soo demee asamaan turu rasulullah moom moo fa
في أرسك المهزم yàlla yàlla nangu mu mel ni loolu dañ koo doon barkeeloo rek ndaxte dañuy bañ a ñëw te defuñu loolu su ko defee bas bi nga xamante ni bii nii moo ñu fi woo du kontaan dañu wax ne nag waruñu fi woon a wax sax nag ndaxte dafa am benn wéykatu arab bu wax ne wazinal kalaama isa nataxta wala takun sarsaaratan fi kulli naadi taxtabu waxfaz lisaanaka waxtari min lafzihi barmar yuslamu bi lisaani wa yaxtabu daf na ñeenti façon waxkat moo am foofu lay daanelee mooy ki bëri wax ak ki nga xamante ni bii nii ki bëri wax mooy ki nga xam ne day nekk si jotaay di wax ba nit ñëpp jug ñi bi bàyyi ko fu muy continuer di wax kooku yàlla nañ ci yàlla musal mu ne am na koo xamante itam day wax ba la muy wax moo koy faral yóbbu kaso waaw parce que des fois nit dina dégg coow rek yoonam nekk ci muy wax rek ba far laa menum dugal ko kaso mu ne beneen bi mooy ki nga xamante ni bii nii day wax fulla su jeexee rek mu noppi mu ne kooku war naa wax ki mën a wax itam mooy ki nga xamante ni bii nii moom lépp loo xamante ne gis na ko mu xam ne su waxul rek bu boobaa loolu mën naa déborder kooku war naa wax man nag duma ci benn waaye dafa fekk na rek li may wax ci Serigne Touba nii yéen a ma ko gën a xam bëgg yàpp nag su la taxee seeñu yaxi bukki yaa ngi seeñu yaxi ku la dàq seeñu kon di wax ne man fii war naa fee mën a jël kàddu ndaxte bas mii sama sëriñ la moo ma toppaatal al axdari yu te itam sama doomu bàjjal la ndaxte bàjjal par sek moom moo tax kon man fii nii laa bokk خليفة وي أو أسباء الوبل في آفاق منهمرا لا أسبانا سوق الكن فيه جدوى محتاك باب كرسي جلنا دمله فيه جدوى لقسيق تيجان سرفنا بإمام فيه جدوى لقسيق تيجان سرفنا بإمام فيه جدوى لقيسق تيجان سرفنا بإمام فيه جدوى لخجارة مسجد الحاج مالك فيه جدوى وما سبل سيدنا بكر لخيتك فيه جدوى لخيكم سبل سيدنا بكر لخيتك فيه جدوى لخيو يعيبر من ناري وخليفة بكر سيجرنا مسجنا بكي سيدنا بكر لخيتك بكر سيجرنا لخيو يعيبر من ناري وخليفة بكر سيجرنا على صبي سنفلو مكي سلوخي جاكوما كوفي كنا مكي سنفلو مكي سلوخي جاكوما كوفي كنا مكي بالي بابا جاي سلوخي جاكوما كوفي كنا مكي بام سيخ ماو سلوخي جاكوما كوفي كنا مكي بام سيخ ماو سلوخي جاكوما كوفي كنا مكي بام سيخ ماو سلوخي جاكوما وفي قلبك باي بابا يا سلوخي جاكو لخو ماموي بورم لاري مام خليفة لخو ماموي بورم لاري مام خليفة باي بابا يا مامي ماموي بورم لاري مام خليفة لخو وإنني قد كنت من أهل داري ومسكني بأهل داري إسناني أربعون كل ساق الأدب لنوبتي ساتي لخرط المريم خليفة كرسي جرنا لخيو يعيبر ملاري خليفة كرسي جرنا تبارك الله comme ni duggoon suñu maam Borom Touba dañuy barkeeloo loolu rek tamit suñu maam Khalifa jërëjëf jazakallahu xeyran yal na yàlla fay barke Seydina Muhammad yàgg nga koo def sëñ Basiru di la ñaanal rek comme niñ ko waxee sànq yal na yàlla yeggala ni aw yoon barke Seydina Muhammad di ñaanal sa waajur yi nga xam ne daaw lii biñ koy def ñu ngi fi woon ren yàlla dogal mu nekk aljanna di ñaan yal na yàlla leeral bàmmeelam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal mboolem ñu fa fekk nag ak ñëpp ñu ko fa fekk barke Seydina Muhammad di nuyu suñu baax
suñu papa di ko nuyuwaat encore une fois suñu papa Malick yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan di jaay Seydina Mohamed jazakallahu khairan bismillah. waaw jërëjëf sëñ Cheikh macha allah yal na yàlla taxawal am na solo lool jërëjëf kon ñu jël kàddu jox ko sëñ Malick rek incha allah rabbi woon kon ñu jox sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy porte parole kër gi waaye di leen xamal ne tamit njabootuk sëriñ Sidi Mbacke gi ñu ngi nee ci ginnaaw ku xam sëñ Sidi xam kook sëñ Baba ci daara ji fi la newoon sëñ Assane nga nee ci kër gi toog ñu koy ziare bu baax ànd ak sëñ Madick fi lañ yendu ak seeni soxna loolu tamit ñu ngi koy seedal mbooloo mi bàyyi soose ñu ngi ziare bu baax maam Ndiaga ñu ngi leen ziare ba xool sëñ Ibrahima bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mboolem ñi fi teew ñu ngi leen di nuyu jullit bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fallou Gueye def li nu màggal borom Daaru Salaam Cheikh Fallou Gueye dëppul rëful ba àgg dox yi teye wàññee ko kookaa yegg ba mu dellu see guddi na lool sëñ Mbay Jóob mu jox ko lam ko yónni woon mu daa di bépp daa ni ko sëriñ Fallou Gueye gis naa la waaye ndigal nga doon doxee aar naa la daana ko Cheikh Fallou Gueye yow gis naa la waaye ndigal nga doon doxee aar naa la Cheikh Fallou Gueye lu mën a am da koo jëf te ku xëyal góor yàlla ngay saf sëriñ Fallou Gueye doonul sëriñ bu ñuy wax ci ay jikkoom dong nga seen xol yay bax sëriñ Sidi Mokhtar Cheikh Fallou Gueye yóbbu na ay idaaya te Sidi Mokhtar kay sa tub Cheikh Bamba daal ne ko sëriñ bi yaa ngi maa ngi seere yaa ngi jox nañ la sundu yi ne seere saa ngi Cheikh Sidi Mokhtar bu sëriñ Sidi Mokhtar borom ngan Cheikh Sidi Mokhtar daa di gaaw ñaanal ko léegi ko ba noppi fal ko daane ko Cheikh Fallou ko ne jàkk aajo mi yëpp faju doy na sëkk def ni ñu màggal sëriñ Fallou daane ko Cheikh Fallou ko ne jàkk aajo mi yëpp faju doy na sëkk daane ko Cheikh Fallou ko ne jàkk daane ko Cheikh Fallou ko ne jàkk aajo mi yëpp faju doy na sëkk Cheikh Gueye jolol gu ko xeeb narmilu far abadan la ar ganaar gaa ko aar Seyxul Xadiim Tuuba ñun war na noo dellu sant Xayrul Xadiim Seyxuna Ahmadu nu fal fil iini si Ahmadu Bamba mi le baani ku ten ni wate sammoo war a sant Seexu Bamba ku yel diine def li ñu nu màggal bay Sëriñ Saliou mi le baani ku ton ni wate sammoo war a kañ Seexu Bamba ku yel diine si Ahmadu Bamba def li nii nu màggal borom tukki géej gi mi le mbaani ku ton ni wate sammoo war a kañ Seexu Bamba ku yel diine waskur xilaami wahmar kalaami billa malami wallam tirai sadid lisani nawir janani صفي أماني وسن برائي زمزم قديرا لقط ميرا فلتك في دورا لمن يرائي أنقص يالي من دلالي وبالالالي خلد سرائي كني إتابا خذ الكتاب واقبل ما تابا يا سدرائي يا خير ربي خير مرابي طيبت قلبي بهديتي دائم صل وسلم على المتمم وكل ياسم بالانتهاء Cheikh Saliou Mbacké loxo ca kaw tibal te may noo yaa yor lu dul jeex yaay doomi Bamba
وينا بصيرو نور منيرو أنا صبي شيخ منتخى موي شيخ بامبا وينا بصيرو نور منيرو بصيرو موي شيخ منتخى موي شيخ بامبا نادا خل المراد يا الله لدادا من أفادا كل المراد كل المراد كل المراد مرادا يلا لينا دا مراد لا الا الله فادا لك يا كل المراد بالمراد كل المراد يلا لردادا مرابادا كل المراد على عيسى بالبرورة بالقرورة بالبرورة واحمد كلامي بلا ملامي بلا ملامي ولا تراعي واشكر خلافي استمتم بس الله خيرك اقدر شيخ الخديم ملامي Majilla jinungu anna so paisori baba jaya anna so paisori baba jaya baba to majilla jinungu baba to majilla
وطي ما جل جيل مبارك ما سخنا وطي ما جل جيل مبارك ما سخنا وطي ما جل جيل ما سخنا وطي ما جل جيل سن بابا بكنا لا دنگدا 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 कोरिया ला बकना ला दंगदा सेरिन बाबा बकना ला दंगदा सेरिन बाबा बकना को दंगदा बाबा बकना ला दंगदा सदीवान ले बरे वाला सबा पंजाया बकना कैसे बस जाए बकना ला दंगदा सब पंजाय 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 बकना ला dangeda sebab jai bakna la dangeda sebab jai bakna la dangeda sebab jai bakna la dangeda sebab bakna la dangeda basuru bakna la dangeda ya bakna la dangeda sebab bakna la dangeda sebab bakna la dangeda sebab bakna la dangeda anna sopai sering dangeda anna sopai sering dangeda anna sopai sering dangeda anna sopai sering dangeda sering baba bakna la dangeda sering baba bakna la dangeda anna sopai sering dangeda anna sopai sering dangeda baba bakna la dangeda sediwan lebere fal la ilaha illallah anna sopai sering dangeda macil lagi mundur ya kayo fal la ilaha illallah jaya bakna ai se jaya bakna la dangeda sediwan lebere fal la ilaha illallah dunia lalar dunia faldo sore la ilaha illallah anna sopai sering baba nyoginya bunyan yang nango la ilaha illallah baba terima jilla jirum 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 terima jilla jirum terima jilla jirum baba terima jilla jirum Korea kaya la ilaha illallah alhamdulillah wassalatu ala nasibihi lana huda bada alhamdulillah wassalatu ala nasibihi lana huda bada sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sayyidina wa alihi hadha wa inna masatawasulu lo bi asma'i sawi tafaddulu qultu ya kharib ya mujibu salli ala nasibihi tujibu wa qul bihi nasmi ya karim wa habli man bi yunaji ma yarum ربي بنوح وبإبراهيم لفي سنوب وفيني رجيما وكن بموسى وبجاي عيسى وقيني الدنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم نعمة مالا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق كل بالإخلاص والتوفيق بأخي عثمان أخي النورين وبعلي الوالد السبتين حبيب الدنيا يما أخرايا النور والعلوم والمسايا بأخي ثلاثة في سبيرين وأخي سعد النجني من دير وفي سعيد وابن في النجني من كل ما خافوا من فتني وبأبي عبيدة لما يفوت إلى جنابي وفي ما يفوت بأخي عبد الله النجلمي الولد العباس كفر العلمي بأخي عبد الله النجلمرا أن كتابا ما يدور ترى وفي مسعود وجارين السلام إن البلاء والضرائن والكرام يا ربنا بحرمة العباس وأمسك عني فكل لباس بحرمة الحسن والحسين تكلي في الدارين بالنورين بحرمة طيب إبراهيم أتم الله ينبسر والتكريما بجاي فاطمة أفت النفس من كل ما يدور إلى النفس وفي رقية وزين مكفني أتقرب الإجاب كل زمني ومني دنيا وأخرى بكرم ومن الجوم ودمني مخم كاسر النعمر الوارمي واقم صروح تحب الكلمي وفي ربيع وبجاي صديق وفي سخامة الوخوي أودي وعامر ابن عبد الرحمن وفي أبي مسعود الخوراني وفي بالقرآن وسعادة والعلم والعمل والعبادة بلسان البصري
قبل الورى والانطلاق من هواي والبدع وبأبي هريرة وبي بلال وبي سميد ربي جبلي بالنوال وتاتقبل السني من داين سرا وجهرا بأبي الدرداء وحرمة المقداد ثم خالدي وفي سبيل أولي مخازدي وفي أمير المؤمنين عمرا خني مكرا وسخر وخررا يا قائد المجاهدين عليهم نصيحة ندينا بحق زنجر وبحق هروا سني تمسكا بسخروا بحرمة القاسم ثم خارجا سني أخفر متبع منايجا وفي أبي بكر وعبد الله سني فضل مال وتنايم وفي سليمان خني كدلين وكيد خيره وكل يا معين ومنا خديجة عبد الأمل خني بولاد برب والأمل ومنا عائشة خني ما يدرني في الدين وسماء ومنا أفسد بين أبد وبين ما يجور سوء ونكد ومنا سيد بسين ما سار مني وما بطن وجلني وسر بمالك وسافر يوابي أني فتن وعمد لسجبي بجاي جبريل سجر شوالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل أبلي نعمة ونفيد متقيس كرما بجاي أسرافيل أبلي الاسماء وتكفيني أحوال يوم الخمة بجاي أسرائيل كل يا جميل كل ياتي وقصاب دريل وجد رسولي لمن يدوبي سعادة الدارين واغفر لي وليجب للسيدان لنسمه بالأمن والرضوان وفي سعادة وبالمايا عن جملة الأسواء والإثنايا وبالنجاة من سؤال العذاب وذكرات الموت والحساب ترك فسيخ رفال جار ممام سرفال ترك فسيخ رفال جار مسيخ إبراهيم فال ترك فسيخ رفال جار ممام سرفال ترك فسيخ رفال جار مسيخ إبراهيم فال وبالنجاة من سؤال العذاب وذكرات الموت والحساب وفي بشارات بسرور إنما ماتنا وفي النشور وسلم وسلم على النبي وعليهم ما سعد النجبي وفر لوالدي وفر لجميع أهلي وجملة سعابي يا سمي وفر لكل شيطان خنبيا وآخرا سعادتي يا ربي وتفنا وخمنا وكلنا وهب لنا وحسن ختام ربنا وسلم على النبي وسلمي واخذ به عادة كل مسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تابا إليك أستغفر الله بي أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن قلوب سألته بأقوى الله مغفرة من جملة المنائك تكتبها من جملة السخائر مع الكبائر ومن دمائر غافر لطف كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فإني للموسل به المن وعمل الوادبا وفهما ربي لكسب الرحمن النافع وجل يأتي من سخاء المانع اسم لي الأسرار والخوامدا يا خير من كسب سرا خامدا لما جميع ما تفرق خلدا ختيم الخير وصفي خلدا لكل ذا تفكر أحسميا ربي بكل والتاسم خلميا ربي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك اللهم في آياتي وجل فؤادي وترى آياتي ربي كوني بشر كل من يطوف ولي زواهر أبن ما خيوب قبولنا كون به تار من الشرب والماس والآفات حتى دخول الجنة التي هو المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يقول حق الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم الخادر أمان الحمد لله على الكتاب ما سفيع المصيب الإتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي قمته وصورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام سيدنا سفينا مخدم إن الذي تسكن لديه خدمي وآله وصحبه الأبرار في الآل والمآل بالتكرار هذا وقد خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلام خدمة تزر مصطفى به كفيت معذر حرمت من رب البرايا خدمة لمن بجائه كفاني صدمة أحمده على خروج من درر وكل شيء وعناء وخرر أشكره وشكر يدور سيدا بسر ولا يدور نحوي كويا حمدا وشكر الله سما برورا رب الورى وساسا الغرورا فقمت لازما لسر مخدمة مصليا بأعلى من خدمة مرتجيا كوني خديما أسنا ونفوس بالمقر أسنا ملتمسا من مالك أن ينفع بأهل سيرود أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام المصطفى نسما مباركا يقي عذابا كما لسيك بدني عذابا أرجو ستنا عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراحب في عاجل كعاجل للراحب قد انصرفت للمراد خائلا مع صفاء بايتا أو خائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك أبو راجي بين يديك مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.